xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. am miracle de moo am ca marché central bu Koungheul ci fi nga xam ni moo di centre du Sénégal ci guddik 5 juillet bi 2 heures du matin jotee bébé boo xam ne jigéen la mu am 1 mois lañu fekk ci ab poubelle ñu daal di ko fay sànni. bu ñu sukkandikoo ci quotidien bii di Libération alerte bi nag ki ko joxe mooy EHD Sarr daab dawalkatu moto taxi daal di nekkoon en patrouille ci secteur boobee les éléments de la brigade de recherche du commissariat de Koungheul daal nañ leen di informé par le jeune homme qu'un nourrisson venait d'être abandonné dans une poubelle du marché. bi ñu ñëwee ci liggéey nag policiers yi ci boppam daan nañu fekk bébé bi daal di koy solal ay yére bàyyi ko foofee muy jooy jooy yu metti ci lañ ko récupéré daal ko yóbbu ci commissariat ba ginnaaw ba ñu daal koy acheminé au district sanitaire de la ville pour ab examen médical. biñ digloo ki nga xam ne moo ko fekk foofee bi ko enquêteur digloo li ma xam ne mooy moom da doon saw ci alentour yi ci la déggee bébé bi jooy loolu moo taxoon mu daal di woo waaye takk der yi. bébé bi nag placé nañ ko sous la responsabilité du district sanitaire xaar instruction bu parquet bi nga xam ne daan nañ ko saisir ci mbir mi ab enquête daan nañ ko tijji pour déterminer les circonstances de cet abandon. Thiès, fin mouvementée de la soirée partouze entre homosexuels, jouets et porteurs du VIH/Sida. Le commissariat central de Thiès daan nay jeexal ab soirée partouze ci diggante ay góor yoo xam ne mbir mi ngi doon xew samedi bii ñu wees ci ab studio bu nekk ca quartier bu Ngiij. Les policiers ci boobu daan nañuy bett juróom benn góor jigéen yoo xam ne ñoom ñii ñaar ci ñoom daan nañu rëcc daal di daw. D'après le récit de Libération wala de Libération qui donne l'information, les 4 autres suspects ont été arrêtés. Il s'agit de précise le quotidien d'information d'un renseignement Emouka Ndiaye, d'un boutiquier au Ndaw, un pâtissier Emoukanté, un chauffeur BT Diop. ñoom ñii lañ daan teg loxo même source bi di xam ne ni Emouka Ndiaye ñu naan ko joué moom mii day la même source daal di xam ne ni kon nag Kanté daan di xam ne ni seex na ay yoon ak ki nga xam ne moo di Emouka Ndiaye alias joué introsé son cette sérologie daan nay xam ne ni am na doomu jàngoor bi ñuy wax VIH/Sida depuis atum 2015 waaye nag doon na def ay traitement ngir bañ koo mën a wàll kenn. Libération di xam ne ni ñeneen ñi ci des nag moom xam ne na ni xamuñu seen statut gérologie. Abonnez-vous et activez la cloche de notification jërë ngeen jëf.